fal ndànk rek. c'est important dama la ne ñaar la mën a wax. benn bi mooy bii ma njëkk. deuxième bi mu ne man duma doon candidat ci élection yi. te man loolu laa ko wax loolu laa ko digal. waaw léegi bu nekk candidat la léegi. defal ndànk yow tamit da ngaa yàkkamti Alassane. bàyyil ma jeexal ci poñ bu njëkk bi après ma dem ci bu ñaareel bi waxtaan wi mën a neex. yow rek la ñuy déglu. dama ko ne man ak yow suñuy waajur amuñu woon doole yow sa waajur gardien la woon ci service agriculture bu Fatick jóge Fuuta man sama waajur marchand ambulant la woon ci diggante Mousanteeg Grand Thiès xoolal li ñu yàlla defal yow nga dem juddoo Fatick ci séeréer yi dem ba nekk fa maire yemoo foofu wala yàlla yemul ak yow foofu def le président de la République du Sénégal nga jiite ñépp surtout Sëñ Tuubaa yeeg surtout Alaaji Maalik ñépp boo ñëwee bala ñoo toog yow yaay toog wala nga ne leen asseyez-vous ñu soog a toog booy jàll dañ leen di téye nga jàll ba pare yemul ak yow foofu mu def le président de l'Union africaine nga jiite continent bi fafa waaw sëñ bi est-ce que war ngaa poser acte buy xajamal lii c'est tout c'est la seule question que tu dois te poser est-ce que war naa poser acte bu mën a xajamal lii lana ko mën a xajamal mooy nga nekk candidat ñaar ñooy nekk ci sa kanam ba ñett mbedd mi génn taal ay nit dee même boo ko maîtriser par des forces de sécurité et de défense équipées en personnel de qualité en équipement en infrastructure ñu maîtriser rue bi mais au bout de 10 20 30 40 50 morts rappelle-toi un mort c'est toute l'humanité 30 c'est beaucoup même boo ko maîtriser nga dem conseil constitutionnel nga maîtriser ko ñu ne am nga droit nga dem ci peuple bi na la ñoo bañ ñi ñu def Wàdd lii ma la wax yépp day nërmeelu kenn dootul fàttaliku ton parcours de maire de président de l'Union tu seras comme Wàdd